Mazao TV. Mazao. Noël wu tiis ci musique Sénégal ki nga xamante ni nii moo di Thione Seck nekkoon fi waykat bu ràññeeku la ñuy xamal ni dafa génn àdduna moom Thione Seck nag ñaa nga xamante ni nii ñoo génne boobu l'information ñi ñuy xamal ni mi ngi faatu ci guddik dimanche gi. Thione Seck di xamle ni dafa feebaroon ci fan yi ñu génn ba tax na kon ci la ñàkkee bakkanam mu nekk Noël wu tiis lool. Thione Seck nekkoon kenn ci waykat yi gën a ràññeeku ci li nga xamante ni nii moo di suñu réew moom ak Youssou Ndour nekkoon nañu ñi nga xamante ni nii daanaka sax ñoom ñoo gën a fës ci wàllu woowee. moom Thione Seck nag ci fàttali ci atum 1955 la gane àdduna fii ci Dakar juddoo ci famille géwël goo xam ni yàgg nañoo kañi buur. Thione Seck nekkoon itam membre ca groupe Dakar ba tuddoon Star Band nekkoon na itam ab tëggkat ci li nga xamante ni moo di orchestre Baobab. Thione Seck liggéey na itam ak boobule orchestre génnee fa ay way atum 1984 ca la taxawal loolu di Ramdan daal di génnee albumam bu njëkk juin 1987 moom Thione Seck daal di def ak Ramdan benn première tournée européenne bu mu ànd ak Akan production. atum 1988 lay defaat beneen tournée européenne moom Thione Seck ànd ci ak producteur bii di Félix Anagounou mu daal di génne tamit album jëlal 1996 producteur sénégalais bii di Ibrahima Silla ànd na ak moom ngir di ko produire. Thione Seck génne ak moom ñetti album ci label Silar mu nekk kon liggéey bu yaatu te amal njëriñ lool ñi nga xamante ni ñoo ko doon teewlu moom Thione Seck kon demam gile naxar ak tiis lay jur ci ñi nga xamante ni nii ñoo nekk ay fansam ak bépp doomu Sénégal. rédaction bu Sene News mi ngi koy jaal mbokkam ak xaritam yi.